sama yaay dafa demoon marché fekk sama tante ndax fa lay jaay ñoom ñaar kan mooy jaay. ah mais man maa ngi tànnee sama jëriñ bi de ah. waaw dëgg fay jaay de. sama yaay day jaay sama tante de. Assalamualaikum sama gars yi maa leen di wax di leen bëgg di leen ziar si góor yi bi seen bi nekk doo comme d'habitude quoi ñëw na fii par micro territoire ci weeru koor donc nag maa leen di baalaax di leen baalaax mbaax di ñaanal yàlla ñëppam kooru jàmm salaam too fi gars yi di wax ne abonné aimé partage loolu moom may jàppale sama biir YouTube donc nag numéro bi Palma encore une fois waxtaan ak fii suñu mbokk Mbaye Fane quoi waxtaan ci diggoon ci jegal bismillah salaam sëñ bi noo tudd waaleykum salaam jërëjëf Serigne Touba ay ndaw laa fekk ñu xeebu lañ amul lu dul Serigne Touba gisul ci Serigne Touba fas yéene liggéey Serigne Touba si li nga am lépp indi ko nag si mbokk taal bi yëpp di siyaare ñëpp amaana bu ñu jëlee kàddu bi rek mën nañu waxal ñëpp te wax daal métti lool ñu jéem a xool nag ñu juree kon ñu ko mën a tënkee di sant Serigne Touba bu wér-wér rek kontaan bu wér jërëjëf. merci beaucoup gars kon nag yow noo tudd bismillah. maa ngi tudd Sow. foo dëkk Sénégal. maa ngi dëkk Mbacke. Mbacke nga dëkk man Touba la dëkk pourtant de. maa ngi dëkk Mbacke moom ndax yow moom kon fere wuñu quoi. léegi nag dama bëggoon tey ñu def benn petit faux mais du faux. mais faux la nii rek comme ci wax ci baat la mais du faux. en tant que ñun laa ko wolof. dama bëggoon ñu ñëw si. mais nag bi ma leen laaj dama koy tontu comme ni ma la ko waxee quoi nga bañ a faajo mais du lu baax li ma leen sama yaay dafa demoon marché fekk sama tante ndax fa lay jaay ñoom ñaar kan mooy jaay. ñëpp lay jaay. ah mais man maa ngi tànnee sama jëriñ bi de ah. waaw dëgg fay jaay de. sama yaay day jaay sama tante day jaay. baax dama ne la sama yaay. waaw dafa dem marché fekk sama tante. jaay jëriñ seer nañ. ñaay ndax dajeeg moom ñoom ñaar kan moo ci jaay. sama yaay moo dem marché fekk sama tante. sa yaay moo dem marché fekk sama tante dafa fekk. ndax war a dajeeg moom. ndax fa lay jaay ñoom ñaar kan moo ci jaay. yow nee nga sama yaay jaay. ndax doo dem kàtt gi leeru ci boppam te kàtt gi leer na de. leeru ndax damaa dem. doo ne sama yaay dama dem marché fekk ko sama tante. ndax fa lay jaay. ñu waxtaan. non waxtaan ñu war a daje. non dégg sama yaay. dafa dem marché fekk sama tante ndax fa lay jaay ñoom ñaar kan moo ciy jaay. sa tante waaye léegi ku ma koy tontu bokk.
ku ma koy tontu bisimilah ñëwal aja. xaaral ma déglu sama yaay dem. non ñëwal fii nga tontul ma ko non ñëwal fii nga tontul ma ko. non ñëwal fii nga tontul ma ko. non da ngeen ñëw fii nga tontul ma ko quoi. daara ji am na solo. bu ñu waxee si daara ji am na solo daara ji yitteeloo nga yóbbu ñu si kaw. waa Pal bi amaana sëriñ bi dañoo woo si li ñu woo amut Pal bi mooy xel bi coow li bëri na lool ak wax ji mais Baye Fall xam nañ fañ jëm te jom ak fulla ak fayda moo ñu fay yeggale Fall tey jii la leen dajee si Palma ji nii nga ñëw ngir maam si li ñu bëggale ko tedd bi nga ñëw ñu si laaj ak kàddu wala xamaa ne daal liggéey ko lu mu dem nga bëri ko si Palma ñu ngi si yaram Baye Fall ñu waa Palma ndax mooy dëgg wolof day wàcc sa ànd ak boo dem rek fa borom ñun li may seet si war fii la lay kontaan di la ñaanal tamit nga yokk ko sa kanam amaana sëriñ bay fekk dal def lu dafa sama gars yi dégg ngeen ko li mu wax donc mi ngi lancé li ngeen doon maanaam moom day tëdd tamit ñëpp képp kii moom képp nekk baaxaat nekk fii tamit ci Palma donc mi lay woo ci li nga xam ne moo ko tax parce que moom mbir mi woote wu ko ngir moom dafa woote képp kon da ngay dund sëriñ donc nag képp nekk fii ci Palma normalement da nga war a ñëw fii di maanaam moom mooy maanaam bu fi ñëw lu bëri sax mais boo amee jot samedi bi fii ñëw ñoom sax samedi dañuy def li nga xam ne mooy xiiri di yëngal xam nga bu baax a baax ngir bëgg sëriñ bi ak tamit sëriñ Fall donc nag gars yi loolu la soxla gars yi di wax ne képp nekk fii tamit na nga yëngu bu baax a baax tamit weeru koor weer bu màggal te weer la boo xam ne ci la ñuy profité ngir def lu baax boo doon def lu baax benn ci beneen weeru koor bi ngeen koy yow donc nag gars yi maa ngi leen di bëgg bëri di leen ziar bu rondee weeru koor tamit dañuy bëgg dina ko dégg gars yi chaque samedi weeru koor même bu dul weeru koor chaque samedi gars yi dañuy nekk fii di bëggal ku tedd gi à partir de 19h à partir de 19h place à Othio Songolo jeex na kon nag yéen ñi dëgg Palma dégg ngeen ko place à Othio xam ngeen ko te fii mooy Songolo fii Songolo ma ñëpp xam nañ ko moom kon nag gars yi mi ngi noonu ku ko deful ci Ahmad def ko ci Firaw bismillah